yow mi waxambaane digloo ma sa xel te bul topp sa xol yoonu tekki ay dëgëra la ñi seen yoon day jege lool ñi seen yoon day sori fu sa yoon sore te mënoo muñ xamoo sa bopp nangu woo ndogal mooy waral nga dugg ci musiba wala nga dugg ci lu dansé loo xam ne sa bakkan xañ na ci wala nga jaare ci am àdduna bu yàqu mbiri àdduna jërta daw bay daanu ndànk rekk ndax yàkkamti mooy indi yàqule te loolu jamono ji danoo dal rawatina ci wàllum wutum alal ngor da cee amatut ba tax na xel yi nekk ci tukki li ko waral mooy ñaari baat yi tukki tekki moom la sunu xel yi gis moo tax sunu xol yi di ko dëgmal dangay gis kuy liggéey di am lu mu suturloo saa su ne waaye du ko yéeg ndax li nekk ci xol bi mooy tukki tekki gëm-gëm boobu moo tax nit a ngi liggéey di dajale ba am 300 000 ba 400 000 au lieu que mu dugal ko ci loo xam ne day tax alal ji gën a màgg waaye da koy fayee yoonu géej gi ngir lan ngir tukki war ci gaal muy loo xam ne asamaan si di lay tiim ndox mi wër la sedd bi tàngaay bi taw bi lépp ci sa kaw lay wàcc xeer bu ci dal mu bënn ndox mu bari fu ci duggee mu nuuru nga ciy daw ay kilomètres da ngay dem ba ci yoon bi doo gisati loo lekk doo gisati loo naan xiif ak mar di la bëgg a rey ndax àdduna jar na lii da ngay gis ku dee sax ñu jël ko sànni ko ci biir géej gi ay mbokkam di dundee yaakaar te fekkee ne wutuñ ko gis wala suñ ko gisaatee du ànd ak bakkanam léeg-léegi gaal gi day daw ba ci yàgg mu daal di taxaw ndax ñàkk essence wala mu yàqu dootul mën a tee dem dootul mën a tee dikk ñu tàmbali di dee par benn ba jeex tàkk ndax bëgg a tekki ci àdduna jar na lii jar na ñàkk sa bakkan te su yàlla dogalee nga àgg taxu sa tekk taxaw ndax mañ lañ laa dëppalaat te loolu mooy yaakaar gu tas dëgg mën nga faa nekkee nekkin wu torox buntu boo ubbi mu bañ liggéey jafe la foo dund doo ko am dëkki tumburanke kenn du la jox cër sooy dox ci mbedd mi yaa ngi làqartoo ko dugg fu ne ndax li nga amut ay këyit ci dëkk jàmbur ndax soo yemoon ci sa dëkk lii dana la dal soo gëmoon ne mën ngaa tekkee ci sa dëkk lii du la dal kon jot nañu génne ci sunu xel tukki tekki te gëm ci sunu xol des tekki mooy ñaari baat ñu war a gëm ngir sigil sunu bopp ngir suqali sunu bopp ci biir sunu réew ci kaw ñu dimbali ci sunu bopp ci nangoo liggéey ci nangoo ñefe waaye tamit nangoo muñ tey nangu dogal ku tane sa moroom nga dimbali ko ci kaw ñi jiite réew mi sos ay bérébu liggéeyukaay ngir ñu mën a am liggéey ndax fii mën nañ fee tekkee ku la wax Sénégal mënoo fee tekkee nekk waxoo dëgg ñaata borom alal ñoo tekkee fii ci Sénégal li ma gën a metti ci misaal da ngay gis ko dajale 2 millions ba 3 millions dagge ko billet tukki commencé waat en zéro coono yu tar dal ko foofu du mën a dellusiwaat ndax ragal gàcce ak bañ a tas yaakaaru fameem da ngay gis ku fippu jël yoonu suuf mi sax ngir tukki nan génne lii ci sunu xel te toog sunu réew liggéey ko ndax ñun kenn gënal ñoo riis am nañ suuf su baax am nañ pétrole gaz ak yeneen te sunu nature baax na li des mooy ci jiite réew mi jàppale waa réew mi bis ni ki tey gëmal des ci réew mi tekki